asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla dolli jàmm dolli dal dolli weer si réew mi tey nag ñu ngi dellusiwaat di ñëw si benn tawat bu bees boo xamante ni xëy na moo lëmbe dëkk bi fi mu nekk nii muy la variole du singe. La variole du singe ñu tudde ko mpox doomu jàngoro bi koy joxe di tudd virus mpox mu nekk nag loo xamante ne nii bari na coow mais foog ñu indi si ay leeral nekk na tawat boo xamante ni fu ñu ko gënoon a xame ndax ba muy door mi ngi nekkoon en 1958 cas bi njëkk isolé ñu ngi ko isolé woon si ay singe fële si Copenhague si réewum Danemark si ay golo lañ ko isolé woon te it nag màndarga ya mu génne woon dafa nekkoon ay signes yoo xamante ni mu doon feeñ seen yaramu golo yi dafa nuroo nag ni ràmm muy variole doon feeñ si doomu adama si nit wala ñu tuddee ko variole du singe kon foofu la tudd ci wér mais jàppul ni rek buñ ne variole du singe mooy golo yi ñoo ko jox nit ñi déedéet kon loolu baax na leeral d'abord rabu àll yi nag yi koy joxe am na yeneen dinañ si ñëw léegi mais ñu wax ni virus la boo xam ne virus à ADN la double brin li ko wutee nag virus corona bi mooy coronavirus virus ARN la moo tax mu doon soppeeku di muté di ñëw di di changer bii nag ADN la moom du soppeeku kon loolu jar na bàyyi xel loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax voilà donc mu nekk nag loo xamante ni comme ni ñu ko waxoon sànq ay façon voilà ma won leen si benn li ñuy wax raade gaxe bokk na si bii ngeen di gis nii mooy raade Gambie moo nekk nii kii mooy raade Gambie gis ngeen lii bokk na si kiy joxe moom feebar boobu ñuy wax variole du singe kii mooy raade Gambie kon ngeen xamee ko bokkul kañe yi ñu yor fii moom bokk na si ñuy joxe tey jii li ñuy wax variole du man ñu bàyyi si xel beneen bi mooy xojo jaar sax maanaam xojo jaar xam nga ko mooy écureuil tey nekkee xale daan nañ yor xaj di ko dàq di ko lépp jaar loolu ñu bëri si ñuy daan dugg àll mi xam nañ luy jaar kon ñaar yooyu lañu soupçonné si yi nga xam ne bokk na si yi nga xam ne mën nañu jëlee doomu jàngoro boobu jox ko doomu aadama muy nit kon loolu lu mat a xam la mu nekk nag ñu détecté ñaari type virus muy virus clade 1 bi clade 1 mooy bi feeñ Centrafrique lu mel ne ay côté RDC Gabon Cameroun voilà donc côté yooyu quoi li ëmb zone boobu beneen bi mooy bi feeñ le clade 2 moom moo feeñ au Nigéria en Afrique de l'Ouest boobu nag la ñu wax ni fi mu nekk nii moom mooy tasaaroo dem Europe moo dem Europe ak États-Unis te li ëpp lu ñu ko yóbbu d'après enquête yi gars yi def ay voyageurs li ñu doon tukki ñoo ko yóbbaale foofu loolu la gars yi soupçonné aussi ay xale yu góor yoo xam ne dañ leen gisoon ñoom séeg yeneen xale yu góor yu mu dal kon nag ñu jàpp ni piste rapport sexuel bi mën na ko indi que ce soit anal ou bien vaginal kooku ñu bàyyi si xel bu baax a baax donc bu baax a baax loolu ñu bàyyi si xel kon loolu jar na signalé ni muy wàllee nag am na contact direct am na indirect contact direct moom soit nga jokk nekk ak rabu àll yooyu ñu wàll la ko wala contact indirect muy nga jigéen liquide biologique yi nga xam ne dafa am comme daal ndox yooyu jógee sa moom laal la wala aussi la literie mooy fi ñuy tëdd fauteuil ñuy toog fu drap bi mu doon tëdd ki feebar nga tëdd si yooyu mën na indi ay contamination mais daal ñu xam ni wàllem gaawul comme ni ko nit ñi yaakaare d'ailleurs variole humaine bi daan dal nit ñi muy ràmm boobu moo gën a garaaw fuuf bii mooy variole du singe variole bii dal nit muy ràmm moo gën a garaaw bii non seulement moo ëppoon lu muy rey mais moo gën a gaaw a tasaaroo kon bii c'est moins grave loolu déjà nit ñi war nañ ko xam comme information beneen bi mooy ni muy feeñee
dafa am ñaari feebar yu muy xaw a nuróol ndax boo xoolee picc yi muy def si yaramu doomu aadama dafay nuróol picc yi varicelle bi def ak ni muy gaaw bu toj wàllu feneen et cetera beneen bi mooy ni muy def si ni muy génne si awra nit ki dafay nuróog ñuy wax syphilis muy feebar sa ñuy wax syphilis vénérienne ou bien herpès génital góom yi muy def dafay nuróog yi muy def si côté sexuel donc loolu ñu war ko bàyyee xel mais daal lu si mën a am mooy jarul tiit jarul ragal ndax si kàttanu yàlla li koy faj mi ngi fi d'ailleurs Sénégal gi sax li fi ne say garab yi ko mën a faj kenn xamul nu toll te bari na si yoo xamante ni da ngay gëstoo gis ko dafay bari bu doon garab yu raar sax ñu mën a wax mais comme àgg guñ si toll guñ si étape boobu dañuy sensibiliser nit ñi rek wax leen ñu jël seen matuwaay te jël seen mesure mooy tooy mais incha allah bu ñu demee ba dégg ne benn cas dugg na Sénégal daañu joxe tegtal yi comme nañ ko defoon si coronavirus bi ñëpp mën si jot te lu yomb la incha allah rabbi kon ñu dalal xel rek di wax ni incha allah ñu ngi continuer di suivre actualité bi bien que ñu ngi noppalu sa àll bi mais lépp loo xamante am nañ comme information si luy jariñ incha allah danañ ko joxe yàlla na yàlla dolli kàttan dolli wér dolli jàmm si la mu jërëjëf